Seexuna Abdulaat yaanu moom yaa mat boro. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ba léegi ñi ngi fii ci kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad ci màggalug Serigne Abdou Lahad gi ñu fas yéene séq ak waxtaan soxna Nday xëy na moom buñ ko waxee sax jëriñu koy présenté ci kër Serigne bi ndax xëy na tout tànk yu bëri miin nañ ko ci kër Serigne bi waaye du tey ñu bàyyi ko mu nuyu mbooloo mi ñu séq ak moom benn waxtaan wu yaatu rek wu gàtt ci liggéey bi nga xam ne si ne ñu ngi koy liggéey ci biir kër Serigne bi kon soxna Ndeye salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. waaw suñu Cheikhouna ñu ngi lay ziar di ziar mbooloo mi ñëpp di kontaan bu baax si toogaay bi di am mbégte bu baax ndax kat lépp dañ si xeju Serigne bi kon ñu ngi ziar waa daayira bi di ziar soldaar yi ñëpp bàyyiwuñ kenn di am mbégte bu baax a baax a baax. waaw soxna Ndeye gannaaw bi ñu la nuyoo ñu bëgg a xam naka ngeen waajale màggal gi en tant que jigéen ci li nga xam ne siine mooy wàllum berne ak wàllum ak yi ndax gis nañ ne mbooloo mi bari na mais yéen a ngi koy seeral naka ngeen waajalee liggéey boobu noonu. waaw suñu Cheikhouna di kontaan di am mbégte bu baax si sa laaj bi métti na méttiwul métti na mooy tey boo yaatalu sa xol ku ñëw day métti si yow waaye tey boo yaatalee sa xol ku ñëwit du métti si yow mooy xale yi di mag yi di ndaw yi ñu mën a doon ku ñëw da nga leen accueillir dalal leen ba yow sax da ngay li ngay bëgg mooy tey maa ngi si ñëpp laxat dem ba semaine ngir nga mën a nekk ak gan yi ndax mbégte bi ngay am loolu moom dañ si am mbégte bu baax a baax a baax. waaw waañ bi gis nañ ne sa suba ba léegi yéen a ngi ci waañ bi te waañ bi mel na ne yombut ndax ñun dem nañ fa dañ fa jël mais metti na lool si ñun saxaar saak ni mu jegee naka ngeen koy dundee. waa si Cheikhouna metti na moom metti na lool sax ndax tàngoor bu moom ku fa nekku ne xam nga ni metti na waaye nag si ñëpp laxat moo ñu ko jaral mbir moom da ngay jaayante rek boo jaayantee lépp loo xam ne métti la daanaka dina metti waaye doo ko yëg noonu daal loolu moom dañ see sant bu baax a baax wax dëgg yàlla. ñu gis que ne bernde yi lu ne gis nañ ko fi naka ngeen ko programmé ak yooyu noonu ak wàllum service bi jaar yoon gim jaar yoon te kenn jéggul ci xëccoo loo xam ne si lu jafe la ci mbooloo. waaw loolu moom dëgg la moom waaye nag côté boobu dañ ciy santaat si Cheikhouna bu baax ndax loolu lépp yaakaar naa moom moo ko def si ñun waaye tamit leen de dimbali nañu muy réunion yi nga xam ne ñu ngi ko doon réunion avant maa ngi si ñëpp laxat ba muy góor di jigéen kenn ku ne programme bi la si jox nan la ko waxee si suuf ba léegi yaakaar naa yaa nga sax waaw moo tax ba daara ji daal waa soldaar yi ñëpp commencé ndax kenn ku ne poste ban la teg yaa nga si yow fi la teg yaa nga fa kee ñu teg ko sa ndox ma kee sa taal ya kenn ku ne daal fan la tegoon moom sant nañ si bu baax a baax ndax yaa ngi si daal gis nañ si suuf ba léegi maanaam boo ko yokkul moom wàññiwoo ko kon côté boobu sant nañ si bu baax. par rapport ak daayira soldaar yi. mbooloo mi leen wuy si ak ndax yow xam nga ci dara ñi tàmbali woon liggéey bi ci nga bokk. lan ngeen di wax ci loolu ak yokkute ngeen ci gis wala daal nun mën a jàngate mbir mi. waaw suñu Cheikhouna côté boobu moom dañ see gis ak yokkute bu baax a baax a baax a baax a baax a baax côté boobu dañ see gis ni si ñëpp laxan ku ko nekkal mu nekkal la ndax ban koy commencé yaakaar naa ñeenti nit la woon benn man maa ko jiite woon ak ku mel ne Moussa Niang Mame Marème Sourang Khadim Diop tey nag dem nañ ba mu nekk mbooloo ku koy dégg ku ne yaa ngi si bëgg a bokk kon ñun pas-pas bañ si amoon ak la nga xam ne moom lañ doon ñaan si ñëpp laxan dafa mel mi ngi ñëw diggante démb ak tey rek maanaam ñi si bokk kenn xamu nu mu toll kon loolu moom sant nañ si ñëpp laxan bu baax waaye tamit gërëm na si suñu Cheikhouna ndax li naan ñaanu kilifa du tag waaye dëgg la ndax moom moo ñu ko ñaanal. ñu gis ni nga mel ak waa kër gi ak xale yi waa daayira bi ñëpp loolu naka lay def ndax xale yi kenn ku ne xëy na bëgg na bokk ci daayira bi. li muy bëgg mooy su ñëwee même bu bokkul sax day bëgg ànd ak nit ñi. loolu naka amul boobu naka ngeen def ba mu nekk ci xale yi. loolu de si Cheikhouna ni def moom wax naa la ko sànq yomb na. da ngay fas yéene toj sa xol bi ndax ay ndongo ku nekk ak ñoom nekk ak ay xale li naan da nga gis lu ne waaye da nga dégg lu ne waaye lu mu mën a doon da ngay ñaan Sëñ Tuubaa bu dikkee mu may la xolum muñ te man na ko de boobu sant naa si Sëñ Tuubaa bu baax ndax au moins kenn problème mën naa ne ñëpp samay xarit lan doon nga xarit yombut waaye ñëpp samay xarit la ndax su ma wéetee yow yaa naan Cheikhouna moom nday moom Cheikhouna rek la bëgg su ma wéetee Cheikhouna Bamba nga ni nday moom Cheikhouna Bamba rek loolu moom man sama sant Sëñ Tuubaa la
dama see sant Sëñ Tuubaa ba yëg ni côté boobu sant naa Sëñ Tuubaa daal. loolu moom gis nañ ko waaye ànd góor ak jigéen ak fi jamono ji toll. te boo ñëwee ci waañ bi doo gis kenn ku ne da ngay gis que ne ma nga ca lam war a nekk. jaxasoowul nekk yu bëre wala yu demee ni ko noonu. tamit du lu yomb de. yombul waaw waaye côté boobu dañ see sant yàlla ndax maanaam soldaar yi bu dee tey si misaal téeméer lan bu fekkee am na ku jàngul kenn lay doon te jàng na sa daa firu iji maanaam daa firu iji waaye wàccut léegi nag maanaam nga jàng lu si bëri daf lay dimbali si côté boobu noonu ndax lu si bëri da nga koy bàyyi xel du tee da nga maslaa kaf agré waaye du tee xam na kii la nga séex ak moom te bu liggéey bi dikkee dañ si wane fulla ak fayda ak jom ju mat sëkk su noppee nag ñoo bokk si seexu naa yi mënuñu koo seetloo ndax bu newoon nag kenn ku ne fanaani sa kër sëriñ ke si seexu naa gi fi la ni fanaan kon il faut dañuy kaf di ree ñu xam ne ñun ñi état bi si ñëpp la xant la non stress la ñuy dund teew nag ñu bëgg si Tuubaa moom di ko kennal soo ñu doon wax ci daayira soldaar bi ñi nga xam ne bëgg nañ ci bokk te bokk guñ ci lan nga cee ndax démb rek dégg nañ si Xaadim Mbàkke wax ji am solo ji mu ci wax képp koo xam ne sii ne bokkoo ci woon fexe caa bokk ne loolu kon ñoom am na fu ñu teg daayira bi te gis nañ ne daayira bi mi ngi liggéey xam nga loolu rek sant yàlla la ak sant Sëñ Tuubaa mooy leen doon ñaan ñëw na ndax ba ma ko njëkkee wax fii Sëñ Seexuna yaakaar naa Sëñ Xaadim dem naa ba su moom ni ko na nga bokk Sëñ Seexuna moomu njëkk wax bind ma ñaanu waaju baax nag daa am solo lool te Sëñ Seexuna daa am ngërëm si ñëpp ndax daa am ngërëm Sëñ Tuubaa yemul fii de si kaw la jëm luñ gën di dox muy gën a yokk ndax yaakaar naa Sëñ Xaadim bu nawutoon suñu liggéey du wax ne képp koo xamante ni yaa ngi si moom na nga dem na nga bokk si daayira soldaar yi kon côté boobu ñun sant nañ si Sëñ Tuubaa li ñuy def mooy ñu góorgóorlu bu baax gën a xam bu baax fi ñuy teg suñu tànk xam ne Sëñ Tuubaa ay caaxaan liggéeyu ko daal te liggéeyal ko yombut dañuy jàpp ne yomb na waaye yombul. léegi ñi nga xam ne si ne ñi ngi ñëw ci kër sëriñ bi xëy na te bokkuñu ci benn daayira wala bëgg nañ bokk ci daayira soldaar yi ku ci bëggoon a bokk tey naka lay def ba bokk ci. waaw ku si bëggoon a bokk mën na jaar ku mel ni yow wala Cheikhouna Gaye Abdou Lahad Fall Gaye Mouride ñi fi nekk daal bari na koo xam ne bëggul na see bokk soo daggee carte membre da nga mën a bokk ndax ñun suñu daayira bii maanaam siisuñu si booduñu soxoruñ si ndax dañ koo def comme ça Sëñ Tuubaa day géej da nga ñëw tàng naan sa morom dikk tàng naan du xaaj ju jeex te Sëñ Seexuna nag moom moo amul kuy siis ak a boot bu nu sañoon ñi màggal si ñëpp dañuy bokk si daayira bi ñuy ànd ñun ñëpp nekk benn bokk ndey bokk baay fas yéene ànd di liggéeyal Sëñ Seexuna ba ëllëg yow ma xëyam nag ñu am ndam si côté bépp. waaw comme noonu nga ko waxee rek wax nga sànq kenn dañoo féru jàng naan te xëy na ñi si gën a kii sax fer nañ ijji mais dañu wàccut ndax gis nañ ne min xëy njàngu alxuraan lan ko tàmbalee ak xasida yi ndax dégg nañ jëwri ni lim fi lim boo xam ne si ne ci ay xasida ay wakkaana xan ak yeneen xasida yoo xam ne si ne ak alxuraan ji loolu naka ngeen ciy liggéeyee da ngeen am kuréel bu koy saytu wala naka ngeen koy doxal noonu. waaw côté boobu nag daa am solo lool ndax daayira soldaar yi buñ kuréelee da nga naa kuréel rek lan man buñ sikkaree nga ne sikkar rek lan man buñ tooxawee fii tag Sëñ Seexuna nga ne moom rek lan man kon Seexuna noonu ni ñu koy gisee mooy Sëñ Seexuna daa am loo xam ne kenn amu ko li may faral di wax naa Sëñ Abdou Lahad mooy jàmbaari yi sëriñ si waaye loolu moo wér ndax boo nee daara kaamil Sëñ Abdou Lahad ngay wax université bu Sëñ Abdou Lahad bi moom rek ngay wax te alxuraan gis nga ko Sëñ Mountakha mi ngi koy defar te Sëñ Abdou Lahad lam mbébatoon Sëñ Mountakha mi ngi koy àggale kon côté boobu moom ñun war nañ see sant bu baax a baax rawatina soldaar yi Sëñ Seexuna yi. waaw son Ndeye kon ñu ngi lay jaajëfal rek di la wax rek nga wax sa dernier kaddu. leen ci expérience lan nga leen di ñaax. waa Sëñ Seexuna li may tàggoo mooy ñu xam ne lu baax yombul waaye nag nañu bàyyi xel ne ku ko bëgg ku ne donc am ndax dama koy faral di wax mu doon kàddu gu ma neex leen ne du liggéeyam lay du barke ba ndimbal Sëñ Tuubaa la yàlla daa jaay Sëñ Tuubaa mu jënd Sëñ Tuubaa daa jaay Sëñ Abdou Lahad mu jënd Sëñ Seexuna daa jaay Sëñ Abdou Lahad daa jaay Sëñ Seexuna mu jënd kon nañu xam ne lu baax sangu tëdd mayewu ko nelaw mayewu ko nañu xam ne mayewu ko kon nañ bàyyi xel lu baax nañu bàyyi xel bu baax a baax rawatina ñun soxna yi ndax soxna maanaam lu ko tourné daa yomb daal te pour man dañoo toll jamono joo xam ne war nañoo mën a góorgóorlu ba même jigéen comme ñun waruñoo tourné waxuma laa na góor surtout nga nekk si lu baax damay wax naan li nekk suñu ginnaaw bu dee lu rafet nañ si sant Sëñ Tuubaa bu dee lu ñaaw ñu réccu ko bu mu amati li nekk suñu kanam ñu fas yéene see góorgóorlu waaye bàyyi xel li nga xam ne ñëwagu tamit ngi ñëw
côté boobu moom sant nañ si bu baax a baax. kon soxna si ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaanu mat wi nga xam ne seen waxtaan nañ ko di ñaan yàlla suñu borom fekkaloo ay ati kon ba léegi ñu leen di xamal leen ñi ngi fii rek ci kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad ci màggalug ngeen ci ànd ak seen site bu mag bi di Soldar TV kon ñu leen di jaajëfal ba beneen yoon ci beneen waxtaan ak beneen gan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seexuna Abdou Lahad yanu moom yaa mat borom